merci beaucoup mbokki internet di am mbégte kontaante bu baax a baax ci ànd beeg Darou Bakhoum TV ñi ngi fii tey ci Ngor Almadi def suñu ndogu macha allah ci Baye Fall gi di am mbégte kontaante bu baax a baax ci tàllal jiwri ni suñu micro macha allah ñu am pëstef ànd liggéey bi amul góor amul jigéen amul mag tamit amul ndaw ñëpp ngi àndandoo rek nekk ci bernde yi macha allah ku baax ñi ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay góor yàlla bisimilah ina wayli yàlla jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul njaaraama Cheikh Ibrahima Fall borom ndogo yi. macha allah di am mbégte kontaan bu baax a baax yaa ngi ànd ak Darou Bakhoum TV. di ànd ak yéen liggéey bi muy bernde yi wàllum ndogo yi macha allah ñu bëgg rek nga sànni ci ay kàddu mooy ñi ngeen démarré ba fi ngeen toll tey ak ñi nga àndal liggéey bi yëpp. waaw sëñ bi yaa ngi laaj nag lu kéemaane lu doy waar lu yàgg. lu Baye Fall jaayante ba mu toll fii parce que Abaas ñu ngi commencé woon ci fournée ba léegi tey yaa ngi gis affaire yi nu mu demee te lépp waralu ko nag lu dul Baye Fall ak jàppante ak dëggal tamit surtout te gars yi seetaanuñu Pastefu jaayante xam nga lu doy waar la daal loo xam ne nii daal mbiru Seera Fall la kenn mënu ko wax. macha allah ñu gis ni depuis ba mu démarré ba léegi yàgg na wala ren mooy première année. non normalement war nañu am 10 ans wala waaw 10 ans waaw. 10 ans au sens loolu yàgg na macha allah yàgg na mel na ni lu baax de boo koy def tànk kanam rek la am amul tànk gannaaw ñu gis ni am na yokkute bu baax a baax. non yokkute bi kay Baye Fall foo ko natt wees na ko parce que tamit lii moom du yëfu kenn yëfu maam Seera Fall la te yëfu Seera Fall moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am te gars yi tamit wax dëgg yàlla jàmbaar lañ Pastef daal dox na ci. macha allah du ñàkk ni am na ay góor ak jigéen ay ndaw yoo xamante ne yéen a ngi ko àndoon liggéey bi. waaw ñii teewuñu ren. waaw am nañu ay Baye Fall yoo xam ñu ngi fi woon doon jàpp ci liggéey bi ñu mel ni As. ak ñeneen ñoo xam tamit tukki nañu ñu ngi ci woon ci liggéey bi di ci barkeelu di ci jàpp tamit bu baax a baax waaw tamit nag am nañ suñu kilifa bokk yoo xam ne bi ñu commencé ba léegi bàyyiwuñu mu mel ni sëñ Dame Baro sëñ Abdou Kane ma Yacine Laay borom kafe gi ak waa Lam Fall Karo yëpp daal kenn bàyyiwul daal ku lim da ngay juum ay ñoom Laay ay ñoom Serigne Saliou ay ñoom Souleymane gaa yëpp daal ñu ngi ci biir te kenn bàyyiwul wax dëgg yàlla. macha allah ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ànd ak yéen liggéey bi te génn ndax seen loxo mi ngi ci biir groupe ba léegi. non mosuñu bàyyi wax dëgg yàlla chaque jour dañuy jaayante wax dëgg yàlla di jëf surtout jëf te gaa yi tamit borom Pastef lañ lii yombul bu ñu mayoon digal sax mën nañu wax café geeg mburu bi rek lañ leen jar mais xam nga jëfu Seera Fall la te xam nga tamit nag affaire yi bu dawee tamit gaa yi jàpp nañ ci bu baax a baax jàpp nañ si wax dëgg yàlla jàpp nañ si boo limee juum mais jàpp nañ si grand yi jàpp nañ si bu baax a baax gaa yi góorgóorlu lañ te borom Pastef lañ te dañuy jaayante bu wér a wér te defuñ ko nag ak ngistal c'est la première fois Baye Fall ñu doog a indi affaire télé yi nii gaa yi duñ sax def direct TikTok gaa yi dañuy def rek te yàlla tax di jaayante waa Lam Fall Karo tamit mention spéciale parce que tamit jàmbaar lañ quoi man daal ñi may sant te mu gaaw te complété quoi ëxlu mbaro quoi wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ quoi. macha allah am mbégte kontaan bu baax a baax du ñàkk ni am na ñu leen di demandé pour bëgg ci dugal seen loxo. waaw am na ñu ci demandé ma bon lu ci gën nag te gën ñuy gënal ñun surtout mooy gars yi di ñëw di def te ngir yàlla teg tax parce que tamit daa neex tamit ñu wax li am quoi café gi biñ koy door xaaruñ ci woon kenn jaayante lañ ko commencé woon te ba léegi jaayante moo fi dox ni nga koy gisee ni milliardaire dugg ci de gaa yi nga gis nii ñu nekk fii rek ci dox ñoo ciy dox. li ma fi gis ay benn yëpp milliardaire dugg ci de te tak binduñu soutien di joxe cotisé wuñu ko liggéey nga gis sax gaa yi ñoo ko forcé lu mu métti man maay dugg ci biir Baye Fall indi leen 1000 francs indi leen 5000 parfois sax ma xoj gaa yi xam nga jëngal xam nga man borom àlla loolu laay doxalee gaa yi ba gaa yi xam nga li ngay gis ni tawféex ji yëpp ñoo ko def xam nga du moom ñàkk tamit di gërëmaat sama waa ji sama ginnaaw daam ndeysaan borom baax la ak Abdou Baro ñoom ñoo bokk seenu mbaro seenu maam ñoo ko bokk moo tax noonu rek lañ mën a mel dañoo baax ak seen rakk jële Abdou Baro bu ndaw ñoom ay borom baax lañ wax dëgg yàlla mention spéciale waa mbaro non buñ fi nekkul woon mu ñaaw ay jàmbaar lañu neexul de mais nag man nii laa mel man moom Baye Fall damay wax rek li am parfois bët yi day xonq trop mbir bi xaw a cóol xam nga mais nag gars yi li ñu am man gëm naa ne Seera Fall ko moom bu ñu duggee génn rek dañuy xam ne ñoom Serigne bee leen ñor
te man dama bëgg jàmbaar ju bëgg Serigne Touba man den rek la ma nit mën a jaay mu saf ma mooy bëgg Serigne Touba ak bëgg Cheikh Rafal te waa Mbaro dañ ci raw man dama leen bëgg bëggee wu ma leen ay koppar toppee wu ma leen dara man Serigne Touba laay toppee nit te ñoom dañ ma see doy feeñ na parce que man ba la gisee dama lay faw nur doomu Mbaro nga mel nur ba man fa laa bokk man fa laa bokk man dama bëgg Mbaro ba dof ba pare nag Mbaro ku leen bëgg xam lan ngeen li bëgg Serigne Touba ak bëgg Cheikh Rafal man dama leen bëgg mention spéciale waa Mbaro di gërëm ñëm nag di bu kulim di nga juum ma Yacine Laay borom tawféex la moom chaque jour day jàpp si café gi mooy segg mooy def lépp Aliou Ngooñ duñ ko fàtte Mor Mbuub gaa yëpp di gërëm gaa yi jàpp si café gi yëpp di gërëm gaa yi jàpp si café gi surtout nag Abdou Baro moom mooy jëndi mburu bi chaque jour Dame Baro mooy jiit li mooy jëwrin bi Souleymane yëpp nañ ko moom tamit njàmbaar la Ablaye kenn du moom Serigne Saliou Aliou Ndiaye ak kan gaay Baye Laat Baro ak Kulim Diom Mbacke Xeeru Ngor Abdou Kan ak Mbacke Xeeru Ngor 2 nag jàmbaar la moom tamit moom da ciy jàpp bu baax a baax di gërëm gaa yëpp di wax ne nag mbiru Serigne bi nii rek la mën a demee dañuy jàppante te yàlla rek tax ñëpp góorgóorlu parce que tamit mbiru Serigne Touba yombul de ku ko yombal da ngay nelaw rek parce que tamit lu mu daj ba am lii mu am ki ci bëgg am di nga daj lu xaw a jege sax ci as tuut ci moom lu mu daj mooy nag ngay ñuqi ci li la yàlla jox nga xam ne alal daa sax ci xor nga ñuqi ko joxe ko ngir Cheikh Rafal asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah di am mbégte kontaan bu baax a baax kàddu yi rafet na am na solo macha allah di ñaan di yokkute ba faaw ci doole Cheikh Rafal. waa Daaru Bakhoum TV ci kaw ca kanam. mention spéciale. macha allah comme niñ ko daanale suñu kàddu léegi rek kàddu yu am solo yi ñu fi yëkkati macha allah di jàkkaarloo waat ak Serigne Dame Baro macha allah muy jàmbaar jo nga xamante ni mention spéciale ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy defal fii ci Ngor macha allah ñu bàyyi ko rek moom tamit mu daal di nuyoo ñu am ay laaj yu samp rek yu jëm ci liggéey bi macha allah ñu bàyyi la nga nuyoo macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi yëpp waaye di nuyu Daaru Bakhoum TV mi nga xam ni ndeysaan tey ñoom li ñu def nii dafa kawe lool si ñun ndax kóllëre lañ topp ba tax ñu ñëw fekk si ñu fii ci Ngor ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey te liggéey bi wax dëgg yàlla liggéey la boo xam ni liggéey bu ñëpp war a teg seen loxo la ndax ku ne xam na ni koor lépp lu ci waay def rek wàccoo ko ba tax na ñu di si góorgóorlu kem lu ñu tollool si suñu kartan rek waaye nag di ko ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi fi wax dëgg yàlla di jàpp si liggéey bi gars yi nag ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla ndax weer wi bu commencé ba muy jeex chaque jour rek 15 heures bu jotee ñoom ñëpp ñëw nañ balaa ñu fee jógee dañoo joxe ndogu yi ñëpp wax dëgg yàlla doon ay jàmbaar di sant bu baax sama rakk ji Abdou sant sëñ Basiru mooy ki wàcce kàddoom léegi ma Yacine Laay kenn mënu koo fàtte moom itam ndeysaan doon jàmbaar moom café gi bëggul kenn teg ci loxo moom kase Ngor fi ne ñëpp dañ koo xam ndax café billaay wallaay café gi nag ñu ciy góorgóorlu boo xam ni wax dëgg yàlla nit ñëpp xam nañ ko instant bii nii yàlla xam na ni mbana yi buñ ko defaree balaa ñoo wax commencé nañ dog sax nit ñi ñëw nañ dañ koy jël ba presque duñu am lu ñu joxe mais loolu lépp sant yàlla ndax comme ni ko basaare bi ñuy commencé benn kii bu ndaw lañ yoroon dañ doon defar comme ay baraada café yooyu kon bu ñu demee ba tey mu nekk mbana loolu sant la dañ ñaan yàlla nag mu dem ba doon ay mbana parce que xol bi moom mi ngi fi te yéene jën am nañ ko séentuwuñ si dara nag lu dul am ci ngërëmul yàlla ak yonente beeg koor gi ndax ku ne xam ni koor dafa metti léegi nga woor ba ngoon jot nga doxantu jaar foo xam ni yow wóor na la ni fii boo fi jaaree heure ndog jot na amoo loo ndogoo nga ñëw fekk ñu teg di joxe ay ndog loolu dafa lii quoi dëgg yàlla ñuy sant bu baax di ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne daal mooy dimbale yàlla nañu dimbali ba mu gën a jëm kaw quoi mu gën a jëm kaw ay Baay Faal lañ loolu la ñu xam moom la ñu war a def ñu am si kontaante lool nag ndax bërki dem rek dama istati bi ma istatee sama sëriñ man liir istati bi daal di may vocal jooy naa wax dëgg yàlla parce que wax jëm wax
ndax dañu fi ma leen di xool mi ngi mel ni maa ngi yéen a ngi Touba ndax li ñuy def Touba loolu ngeen di def fi ngeen nekk Touba lan lañ xam bu ngoon jotee ñu joxe ndogu yi yéen a ngi foofu di joxe ndogu comme ni ngeen ko war a joxe loolu ak sant la mu sant ñu ci sant yoo xam ne vraiment man dama kontaan quoi waaw vraiment ñun daal ñu ngi ci te vraiment waaw gis nga milieu bi xam nga yow boo fi xam nga defe ko foo xam ni da lay wóor ni tey yow li nga def nii mënoon nga def leneen lu dul loolu parce que fii Dakar la ku ne xam na Dakar ak ni mu mel te yàlla mënoon nañoo def ñu nekk yeneen nit yoo xam ne leneen la ñuy dund mais dara ñoruñu lu dul li neex yàlla rek ci loolu la ñuy dox góorgóorlu ba fexe daal li ñuy def wax di yàlla ñu am ci ngërëmul suñu borom mais yow ñu ngi lay sant bu baax kontaan nañ vraiment ci yow déplacement yombul mais gis nga déplacé wu ñëw taxaw ànd ak ñun liggéey bi vraiment pour bañ a guddal kàddu yi daal kontaan nañ trop kontaan nañ tey sàkku ñaan si ñëpp nag ñu ñaanal ñu fii mooy Lamfal Karo waaw mu ngi nii wax dëgg yàlla ñun dañuy jaay karo xama di góorgóorlu lu am di ko bokk ak jaamu yàlla yi loolu kese la ñuy def billaahi parce que gis naa fi ay karo yu nga xamante ni macha allah waaw modèle waaw karo yi moom wax dëgg yàlla macha allah am nañ modèle yëpp waaw am nañ yëpp yu lu waay bëgg ci karo rek am na te wax dëgg yàlla prix abordable la yu bu baax a baax wax dëgg yàlla ñu ngi woo waa Ngor gépp daal xamal leen ni leen luñ doon dem di wuti Dakar indil nañ leen ko fii si Ngor luñ ci soxla rek nañ ñëw fii waaw di kontaan bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni moom la fi wàcce léegi macha allah ndeysaan ku fi jaar rek daal di jaar fi nga jaar parce que nag gars yi li tax ñu yeme mooy yow mi nga xamante ne yaa jiite affaire yi macha allah waaw dëgg la dëgg la loolu nag ñuy santaale suñu grand bi Baye Mbaye kii suñu lépp la kii moom macha allah mënuma sax wax ci moom billaahi lépp la ñuy defal xoolal koor gi su commencé wallahi la asim bu commencé ba muy jeex reer bi toujours moo ñu koy indil moom mi këram mu ngi ci biir mais lépp la ñuy def boobu ñoom ay tout tànk daanaka boobu ay tout tànk lañ ma nekkaal seen bu daan bay borom muur borom daan dëgg ñoom bu daan am xew dama daan dem ba borom dem fekk ba Modou sama waa ji ngeen jabaram bu muy ngénte teraanga bu bare lañ ma jox man ndax sama famille ànd fa ñi daa amu seen fay yàlla defal jàmm dem ci seen si ko kii bi yàlla na ko yàlla barkeel vraiment man wax si ñoom nag quoi vraiment parce que ñi ay xale yu baax lañ xam nga lii naa xale bu la xam seteere mën bokk ay mag loolu moo leen dal ñoom nekk ay nit yu baax ñu am yërmande fii laay nekk ak ñoom chaque jour ñoom dañ ma teg foo xam ne wax dëgg yàlla man ma sori daal ndax ay nit ñu baax lañ seen kilifa ay nit ñu baax seen mag wax dëgg yàlla boobu yàgg na ñoom loolu lañ topp ba tey jii teguñu si daara yal na leen yàlla fay yal na yàlla defal aajo lépp lu ñu seen gis li ñuy def ci ndogu lii yal na ko suñu borom gis ci barkab Seydina Muhammad dëgg la waaw ñun ñoo baax rek xam nga nit dañ leen yar nag dañ leen yor nit moom buñ ko yaree nit daara lañ dama nit daara moom wax dëgg yàlla moom dañuy am yar dañuy am pasteur ci doomu aadama te loolu moo leen dal ñoom ñi wax dëgg yàlla maa leen di ñaan yow maa ngi lay ñaan yow borom télé bi vraiment lépp li nga séntu sa télé bi yal na ko yàlla def ci barke seen naam xale ci barke weeru koor bi jërëjëf jërëjëf Baye Mbaye jërëjëf mooy daal di am solo lool macha allah muy def loo nga xamante ne wax dëgg fa yàlla ndeysaan bu ko mag ñi déggee wax dëgg fa yàlla dinañ kontaan ci yéen quoi macha allah moom toujours dama koy wax ñun suñ jugee fii koor gi bu jeexee bañ dem dëkk ba koorite dama leen koy wax dam naa leen Mbaye Samb moom vraiment ñaanal leen ko parce que koor gi saa bu commencé ba muy jeex chaque jour mu indi añ mooy indi añ gars yi ñëpp toog fii añ loolu moom wax dëgg yàlla ku koy def ak dépense koor ni mu méttee dëgg yàlla jar na ñaanal quoi waaw loolu koy ñaan bu baax a baax rek incha allah billaahi yàlla yokk taxawaay bi ndeysaan te sàmm ñëpp billaahi yokk liggéey bu baax a baax tamit amiin surtout ndeysaan merci beaucoup am nañ mbégte kontaan bu baax a baax ci ànd beeg Darou Bakhoum TV sàll communicateur macha allah jërëjëf Darou Bakhoum TV jërëjëf la
Hallelujah.
la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Cheikh Rafam ya nu ginde doonu reer faam tulereer yaa gën fopp ci ñun ay bàyyi ki njaay ki nay gën fopp ci ñun koor ak ajak dem jàkka lii mat wax Cheikh Rafam ya mataro المرسل وفي صفاني نور شكريا في دار السلام وفي تباب زير الحكيم من خلف دلالي la